الحمد لله رب العالمين، الحمد لله وحده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد، فيقول الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث رواه عنه أبو هريرة رضي الله عنه: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم. بكي جريدي نيغي سانت بروب سبحانه وتعالى ميو سانت موم ريك دي سيدي ني امول كين كو ني ورا جامو دول موم يالا دي نيانال موتي اك خيوال نيت يالا محمد صلى الله عليه وسلم اك نيونم اك صحابام اك كيب كو توب او يونم يالا نيت يالا بوله بكي أبو هريرة رضي الله عنه دفا نكتلنا يونتي صلى الله عليه وسلم نينا نيت كي سفاتو نيت وجيني عدنا اي جفم داي دوك مانام امول فن فوي اميتي اي تيابو لودول تي نيت حديث بي ني تي نيت لا واخ نيت كي فيم ناني بوي بوي دوند سو جوله با مو وور با مو سراخه با مو تود يالا ولا صح مو يار اي دوم يار بو باخ جانغ القران ديغلي لو باخ تيري لو بون سي اك سخنام لپ لومو ديف لو نه تي ام تي ييناي ديف كو غير يالا ني باي خيل لو يالا دا كوتي بيندل تياب جيف يوي نونو اك غم يالا ان شاء الله تعالى اغير ما ني بروم سبحانه وتعالى موكاي سوي بي سنت وموتي سي سفارا يالا گرم کو دوگل کو الجنه بوي دوندو لاي ليگي نيت كي بوي دوندو لاي ليگي كي لاي نيك كي ليكو يالا سانت ديكو ديف ملائكه ديكو بيندل نه لي موي ديف باخنا بو ديفه سافان با ني بيندل كو ني باخو حديث بي ني تيم يونت مي ني نيت كي من نا فاتو ba pare continuer di am ay tiyaba nekatu fi demna waye beur bu set ay tiyaba mi ngi fi malaka yi diko bindal ñukoy yokku ci ay jëfëm mom fatuna waye mu ngi continuer di am ay tiyaba ci ñetti mbir ma waxa hadith bi ñu tim ñett la wax bi ci jitu moy sadaqatin jariyatin ab sarax bo xamne sarax bi ma ngi continuer di dox di jeriñ nit ñi masalan am mbub mo solalon ben waye ngir yalla bat bop mom luy jur tiyaba da ci nek ngir yalla da ci nek soko defé ngir pougaré wo ngir ndam ngir ñu ya baax ñu wax ko jeexna amo ci tiyam nit ki genn aduna mbub momu nonu fek demul ba sey totalement jeex ci kaw suuf day ko ne di am tiyam buñu ko defon ci poubelle bi yebbu ko mbabass
مارش بي نيك فا ساي يقول داي كون ني دي ام تيار نيت كو خامني مثال في فرات دي جوخ داغا غاستين كو خامني دانيو سوخلا نوخ دا فخه تين ام فا ولا صح ليسان نوخ مي اكسي وفا ما ديف اي مليون ني خاتيل لين اب تيو بون اكسي فا نين ني ديتي نان اك جورغي fek lola manga fa nit ñi diko jëfëne ko da ngay am tiyam ngay am tiyam ben nak bo saraxé won ngir yalla mu jul ay doom nit ñi di jëriño nak wa ak doom ya ak sëd ya di nak seen meew di lekk yap ya fek ñu ngi fi da ngay ko ne di am tiyam jakk jo tabaxoon da ngay ko ndé am tiyabo ay kamil yo jëndoon bay ko ci jakk ji ni ñi di ci jang amna benen hadith bo xamne sax tut na mom kamil tut na ter dañ ci am tiyabo ak école bo tabaxoon ñi fay jang dañ ci am tiyabo ak kër go tabaxoon bayyi fi am ñu fa dëkk ñu neew doole nga bayyi leen ñu dëkk fa da ngay am tiyabo kon buntu tiyabo yi nga xamne nit ki daf koy am gannaaw bu mu faato sarax bo xamne da fay continuer do ma adam yi diko jeriño da ci bok benen fu nit di amé tiyabo aw ilmin yuntafa'u bihi xam xam bo xamne ñu koy jeriño ci misal ab jangale kat bu jangalu nit alquran nit koka continuer alquran di ko jang sa ginaaw bu yalla akke mu nek ab jangale kat alquran sax di ko jangale ñeneen mokale ci mom alquran wala ñu jangé ci mom alquran di ko ne di ko jang ak jangale wante di ko julle di ci jaamu yalla yow joge nga fi way tiya boy xam xam bo ñuy jeriño daf lay fekk ci deng ci sa arm ci sa bambel wala téré bo talifon nit ñi di ci jang wala élève bo fayalon mu jang am xam xam masala médecine élève bo jang topato mu jang am xam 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 bobu di jëriñ nit ñi ak façon xam xam bu mu doon né sax ko jëlon yar ko mu jang menuisier ba maçon ba électricité ba polymerie wala xam xam bu mu mëna doon rek wala nga jangal ko njaay ak jënd jangal ko jikkooy ab commerçant bu julit ni mu wara mel mu dund xam xam boobu ci marché bi di incarner valeur yooyu mooy xam xam bu ñuy jëriñoo daf lay fekk ci ci sa bammel day nekk ay tiyaabo yow jógee nga fi waaye tiyaabo yaa ngi ñëw hadis bi jeexee aw walidin saalihin yad'u lahu wala dom ju bax jukoy ñaanal dom dafa bok ci yi nga xamne day may nit ki tiyabo bu fi genné aduna dom dafa war ba bu set waxtu wone bu den bu jek subab ngon muy ñaanal ay wajuram rabbi rahmhuma kama rabbayani saghira yalla yalla nga yeeram sama wajur yalla ngeen jéggal yalla ngi len mussal ci bëggalum bammel yalla nga def sen bammel mu nek abdur ci deri aljanna yi yalla ngi len duggal aljanna ñaan yoy nga xamne ki nek alakhira mom la soxla bayyi fi dom ju bax param xam dañu wax ne bo bëgge xam dom ju bax nga wala do dom ju bax xolal nak yaangi ya ñaanal sey wajur wala ñaanal lo len su fekkee gaañu nañ ngeen di ñaanal rek kon yow doom ju baax nga mu nekk tiyaabo doom ju baax ñuy sax mbaaxam gi sax yow waajur wi ko yaroon dang ci am booleeg ñaan yi mbokk yi yii yu am solo la yoo xam ne ñun ñu ngi dund mën nañ ko fàggu léegi fekk dee aguñu mën nañoo def sarax buy wéy man nañu dox ci xam xam bo xamne suñu fu joge muy jëriñ nit ñi man nañu yar suñu njaboot yar bu baax
ñu nek ay doom yu baax di ñu ñaanal suñu ginaaw lolu mané ñu ngi dund ni tay ñun ñokoy faggu manam ñokoy liggey buñu fi joggé liggey bobu continuer di ñu may tiyab ñu bañ top kër kër aduna rek bu ko défé buñu fi joggé nek suñu ba mel duñ xam luñ fa nekké lepp jeex lepp jeex bokku na ci li nga xamné da fay jëri nit ki bu fi joggé ci hadith bi tuddu ko ñewu ci hadith bi moy ñaani julit yi julit yi lay ñaanal sa ginaaw dina la fa fekk lool alquran jangal nañ ko sax wal ladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ñaan yoyu def la fay fekk ci mbokam julit mu gañu de ko ñaanal ñaan yoyu insha allah taala dana ko jeriñ fele mu nek waya sa wajuru wu gañu sa mbokku mu gañu sa xarit sa am di jam nga sara xel ko alal ju lew alal ju lew ju amul dara lu haram dara taqku ci nga sara xel ko ko ak sarax wu lu meuna don bu de aw ñam la yu sa sa neena sarax bi geet sarax yi moy sarax xel ndox deng nga sara xel ko sarax bu meuna don mu koy fekki ci bammelam dana ko jeriñ insha allah taala yoy yeb lu jeriñ nit ki la bokku na ci li jeriñ nit ki yoon wu baax mu xallon lu baax lu mu defon nit ñi di ko ci roy dun hadith mo ci ñew man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyam aw kama qala sallallahu alayhi wasallam yentu tassam neena ko xal yoon wu baax def def ju baax da ngay am tiyabo ja am tiyabo kep ku ko jefe ba bes feñ yow joge nga fi dem nga fi dem nga way ba bes feñ lola nga teralon muy lu baax kep ku ko def sa ginaaw royé ko ci yow wala mu royé ko ci ko xamne mu ko royé ci ku ko royé ci yow ba bes feñ waaju ko def rek dina ci am tiyabo nga am tiyabo ju toll ni tiyabo am ti wañ tiyabo am dara ba bes feñ kon mbokk yi heure bi ñuy dund lañuy préparer dé heure biñu nekk ci aduna di liggéey lañu wajé liggéey bo xamné du mossa dag da fay continuer di ñu fekk al-akhirah di ñu fekk ci sun bammel sunu jëf yu bax di yok ba buñu fessé sunu borom subhanahu wa ta'ala man am ngërmandé sunu fessalé sunu jëf dund bi dafa gatt mbokk yi dund bi dafa gatt dund bi dafa gatt amna ñu bari ño xamone ñi sax ya leen magon fu anañu dem nañ bu yag dey gi bari lool kon nañu wajal insha allah taala de way nañu wajal jëf yu baax way nañ fi bayyi lo xamne insha allah taala sunu faato mu fekk ñu fele dana yok sunu tiyabo ngir ñu mëna am ay tiyabo yu bari bari bu fekk sunu borom subhanahu wa taala mëna am garmanem en yalla boole ci ñi nga xamne suñu fi joge dañ fi bayyi lu ñuy jëriñ ëlëk yow ko na yalla yeen yi kaal defal sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin hamdan katiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين بقي نون لك لنيت كي تام مانا ديفي سي ادنا لا خامن داف كو في باي موكاي جورال اي بكار نيكاي فك سي بامي اي بكار دي يوك دي غنا بري مبولم دي غنا تار دي غنا ميتي بوتو سيك بروم سبحانه وتعالى دو ام وين لاي يالا ميري كو sanji ko dugal ko alja dugal ko safar yalla nti yalla musa han bi waxon sam xana yepp sa fam neena ko def lu bax nit ñi du ko ci roye roye ci yow da ngay am tiyabo kep ku ko def ba bes fenj ci hadith bobu la waxe contraire ba man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawm alqiyamah aw kama qala sallallahu alayhi wasallam ko xamne da nga xal yoon bu bon ya fi tabaqon abbar ya fi kreyon am xetu fetti mu ñaaw
xeetu way yu bon han yaa fi jàngale woon dégg nga nu ñuy sàccee gis nga am na xissa bu ñëw ci alquran yàlla nettali ñu ibnay aadam ñaari doomi maam aadama yoo xam ne kenn ki moo rey moromam ba yowmal qiyam ko rey ci nit kooku am ci bakkaar ndax moo njëkk a rey nit ba xàll yoon moom te jamono ji fi mu ne yàqu na mbon tasaaroo na képp ku fi def loo xam ne lu bon la ba nit ñi di ko reyee ci yow ba yowmal qiyam bon googu dalay topp ku ñëw ci sa ginnaaw def ko ñu bindal la bakkaaru mbon googu mu dina fekk sa bànneex yonañu alquran sax moo ñu ko njëkk a wax anak wa naktubu ma qaddamu wa aasaarahum yàlla ne nit ñi buñ fi jógee li ñu fi bàyyi ci ay njeexit daleen di topp ñu leen koy bindal moo xam lu baax la moo xam lu bon moo xam lu baax la moo xam lu bon la te fi mu ne nii mbon tasaaroo na lool kenn ku ne war ngaa tiit ba bool bokk ci ñi nga xam ne ñoo fii jàngale mbon ci kaw suuf ñoo koy tasaare ñoo koy encouragé ku ko royee ci yow rek nga am ci bakkaar boobu ki ko royee ci yow bu ko keneen royee ci moom bu ko defee moom mu am ci bakkaar bi yow bi ko njëkkoon a def nga am ci bakkaar bi keneen ki ko def am ci bakkaar mu topp ñëpp ba yowmal qiyam moo tax nit ñi war nañoo taxawaat xolat fi ñu jaar ñu góorgóorlu ba ñun ñëpp góorgóorlu ba bàyyi sunu ginnaaw lu baax bàyyi sunu ginnaaw lu baax foo fekkee ñuy def ci néegam yàlla acca jëlal nga def ci sa alal jàkka jooju nga defoon sa dërëm tap yooyu nga defoon sa dërëm ñu ciy jullee rajo boobu ñuy waaraatee di ci noppi ba fee mu ngi existé rek am na lu ci des sax yàqu na ba sànni nañ ko ci mbedd ba wala ca sën ba ciyaamu daf lay fekk si loolu moo ñu gën a yitteel ñun ñu ne si jàkk gi ñu ut ñu fat nañ fat bunt yi nga xam ne dafay mayee dafay indi de bakkaar lay indi moom lay jur nañu ko moytu buñ ci kenn seen buñ ci bokk buñu ko encouragé bu ñu fa jaar buñu ko créé buñu ko ut waaye ñu góorgóorlu ci bunt yi nga xam ne dafay mayee ciyaamu heure bi ngay dund waaye da koy maye boo génni àdduna suñ gisee néegu doole nañ ko dimbale suñ gisee xale buy jàng amuli bagage nañu participer ci xam-xam buy jëriñ suba ci fayal ko jëndal ko lu mu jàngee mën naa am loola moo ñuy dugal insha allahu taala aljanna ëllëg ci kanam borom bi subhanahu wa taala mbokk yi ay tomb la yoo xam ne bëgg nañu bàyyi ci xel nañu waajal sunu alaxira te waajalee ko wàccaay wu rafet wàccaay wu rafet teg njaboot gi ci siratul mustaqim fexe ba bu ñu dee sax bàyyee leen alal ju araam joo xam ne daf ñu topp nekk bàkkaar ci ñun liñ leen di bàyyi na nekk lu lew na nekk alal ju dagaan nañ leen yar yaru lislaam nañ leen wan diine nañ fexe ñu xam seen borom subhanahu wa taala teg ci bët ci yonent yàlla muhammad salaa salaam ñu koy xool def ko royukaay loola yëpp ñu fekk si bu ëllëgee sunu ko defee am jàmme àdduna sunu tesak sunu borom subhanahu wa taala am jàmm àdduna bi dafay jeex mbokk yi ñun ñëpp moo ñu jël ñu nekk di ci kër-kër yi lu ci nekkul ak jaamu yàlla dëppoog yonent yàlla muhammad li mu jàngale pertement lay doon ci ñun dund bi dafa gàtt te bële moom du jeex kon dund bii di jeex bu ñu ko jëndee bële nga xam ne du jeex fii ay fan yu néew la soo fi feebaree da nga wér soo xiifee da nga lekk boo maree da nga naan boo rafee da nga wodd boo ñàkkee tey bu subaa nga am muñal diir bu gàtt bi ngay ñàkk ba am ñëw muñal diir bu gàtt bi ngay feebar ba wér ñëw moog dund bi ñoo ànd bu ko defee da nga dund bu normal dund ci ngor dund ci ak muñ dund ci ak njullite dee ci ak njullite am nga maa ngi borom bi subhanahu wa taala
كان يالا تك الصراط المستقيم. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا صوبا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا صوبا لمن اهتدى. اللهم اهدنا صراطك المستقيم. اللهم اهدنا صراطك المستقيم. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا. وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم انا نسالك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك احب الينا من انفسنا واهلينا ومن الماء البارد عند الظمأ. يا اكرم الاكرمين يا رب العالمين. اللهم اجعل خير امرنا اخره وخير عملنا خواتمه وخير ايامنا يوم نلقاك فيه برحمتك يا ارحم الراحمين. يا ذا الجلال والاكرام يا اكرم الاكرمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله واقموا الصلاه.